ñàkk mën a faju mooy li gën a jafe te du yoon paj mi dalay sori mbaa mu seer ba kenn du ci mënati dara paj mu baax fépp ci Sénégal fileeg atum 20fanweer mooy li soxal président Khalifa Sall am na ay dogal yu mënul xaar dolli tabax ay centre ak poste de santé feebar yu sew yi ñu bañ ci fay dara yokk bagage l'hôpitalu régional yi ngir dékku accident yu metti yi ak yenn feebar yu njaboot yi di jànkonteel muy cancer diabète hypertension ak insuffisance rénale taxaw ci ñu defar juróom-benn laboratoire ngir mën di def ay analyse te doo soxla dem ba Dakar ngir kenn bañ a des ginnaaw dinañu yaatal ba kenn dootul fay dara ci bu paju mi yàggee lool taxawal fukki hôpitalu soldaar yu bees ba ci daara ju mag ja ànd ceeg ñiy liggéey ci privé bi yokk ba muy juróomi yoon li mu ñu ñuy tàggat ci métier paj te gën di fay fajkat yi fajul ak jàmm ci Sénégal koo mën a doon ak foo mën a nekk